94 Walf Sénégal dellu si di leen siyaar di siyaare mbooleem képp koo xam yaa ngi topp sunu site bi di 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yoo xam ne lañ koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew jaajëfal nañ leen siyaar nañ leen way leen di toppal 94 Walf Sénégal xam naa ne de ku jàpp ne ñii dañuy caaxaan yow yaay caaxaan ñii de impôt jaral na leen maanaam impôt daf leen a jaral maanaam impôt nga di ko fay daf leen a jaral ñu dem ba maanaam di la takkal barasle xanaa loolu nag mooy wax ju yàqu ji nag léegi nag kan ku ko fayul moom bay bu nga pare pour fay ndax gis nga ko étranger bii ñu wax ni moom mooy borom 1xBet wala nekkoon fii Sénégal ñu waroon ko fayloo xaalis bu bari muy daw ñu jàpp ko léegi nag gis ngeen ko barasle xam ngeen ko waaw pour takkal ko ba fu mu mën a nekk rek ñu mën a xam waaw léegi nag dina ko fay ndax xam naa ne négocier moom lay def waaye dina ko fay moom fay impôt moom day am xam nga maanaam bu leen fàtte ne Sénégal dafa am réew yoo xam ne nii daf leen a rawoon bu leen fàtte ne tamit Sénégal dafa am réew yoo xam ne nii dafa tolloo woon ak ñoom bu leen fàtte ne maanaam tamit Sénégal masla voilà ak nëppal ak yooyu nga xam ne maanaam ak xooqatal nga delluwaat ginnaaw moo tax Sénégal demul fenn loolu képp tax Sénégal demul fenn étranger yi pourquoi pas bu ñëwee fii am seeni entreprise di gagné xaalis bu baree ci réew mi léegi nag lan moo tax duñ mën a yëkkati xaalis pour dugal impôt pour fay wala nañ ko daan fayee la voilà léegi nag am nañ ay njiit yu baax ay njiit yoo xam ne réew mi daf leen a jaral te ku nekk xam ne ni impôt day defar am réew léegi pourquoi pas léegi ñooñu nag ba ñu ci dara moo tax képp koo xam ne nii fayagoo impôt xalaatal bu baax a baax boo xoolee bracelet bii da nga xam ne ñii caaxaan noonu de waaw bu ñu demee ba takkal ko koo xam parce que ñii dañuy caaxaan rek di gañe xaalis bu baree ci am réew ñoo fay loolu impôt doo ko fay mais loolu fu mu tegu fay impôt rek kan sama gars yi ñi caaxaan noonu de voilà ñu ñëw ci voilà football bi rek football bi moom yaakaar naa ne bu ñëwee rek ñëpp ay entraîneur la ñuy doon ñëpp ay technicien la ñuy doon ñëpp ay coach la ñuy doon voilà Aliou Cissé ngi noonu voilà ak équipe nationale bi qualification yi nga xam ne mu ngi sunu kanam ñu war cee dajeek Burkina Faso ak Malawi ak Burundi waaw mu nekk ay match yoo xam ne nii match événement yu am solo lay doon ñu ñaanal ci sunu gayndey rek Aliou Cissé nag listam baa ngi noonu nu ngeen ko gisee xool leen ko bu baax a baax sum leen ko bu leen neexee Aliou Cissé waaw Aliou Cissé mi nga xam ne nag moom wax dëgg yàlla xamul dafa toppe mboore sénégalais yi wala sénégalais yoo ko toppe mboora Aliou Cissé borom équipe nationale bi football bi commencé war na voilà ñëpp ay coach la ñuy doon ak i entraîneur cay Sénégal daal mu ngi noonu rek voilà kon nag bu leen fàtte ne maanaam qualification yi voilà Sénégal la ak Burkina Faso Sénégal ak Malawi Sénégal ak Burundi voilà mu nekk ay match yoo xam ne ay événement la mu ngi sunu kanam voilà muy lu jëm ci wàllu tàggat yaram voilà muy ay match yoo xam ne nii préparation CAN 2025 wala 2026 rek 2025 voilà xam nga léegi affaire bi moom yaa ma gën a xam calendrier bi voilà kon Aliou Cissé ngi noonu ak équipe am Aliou Cissé ngi noonu ak i joueur am voilà ñi mu convoqué nu ngeen ko gisee voilà liste baa ngi noonu nu ngeen ko gisee voilà Aliou Cissé waaw xam nga rek voilà gars yi nga xam ay technicien lañ faaw bu Aliou Cissé voilà convoqué faaw ñu xool càmbar xool joueurs yi xool club yi ñu nekk xool voilà titulaire yeeg voilà moo gën a xam moo tax moom football bi commencé woon na gars yi ay coach lañ waaw football bi moom bu commencé rek ñëpp ay coach la ñuy doon sur bu ci nekk daan la loqati fa nga nekk yaa ngay départ Sénégal voilà kon yaakaar naa daal lii nekkoon li nga xam ne moom leen doon indi fii ci 94 Walf Sénégal sama gars yi waleen di abonné di partager di sem di commentaire jaajëf